السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طه خير وأرزق مثله بي وسقني كل آن عليك أسنا عاجلا ببشر محمدنا تركم بنحك أنا يسبه دعاء وحمنا من أسواه وتجب سمسك معنا كالسماء ولا أدري وحبي وشاهد صدقني محمد آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعر ñëpp شعر waa alhamdu xadim fu ñu waaye mën déggee chaare loolu xam naa ci question werdu Sëriñ Tuubaa di joxe werdu xaadir di joxe werdu tiyaan di joxe werdu salsaliya di joxe maaquus yooyu yëpp mu di ko joxe joxoon na sax moom Cerno Nasiriya maa ngi koy gëstu moom ba tey Nasiri bi ci lislaam yi ba tey am nga ko waaye am naa xaadir yi ak kenn salsali yi ak maa ko am naa leen loola werdi yi moom mu ka doon joxe werdi yi mooy sallallahu alayhi wa sallam bu dee werdi yi nga yor werdi wu werdi la boo xam ne am na jokkaloog alxaqatu muhammadi sharifa Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu wa nabi salaatul fatih Cheikh Muhammadul Kurdi la ko sallallahu alayhi wa sallam jëkk a jox ci taarix ginnaaw ba mu jox ko Cheikh Ahmad Tijaani ci taarix ginnaaw ba mu jox ko Cheikh Ahmad Xadim ci taarix Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ne awraad yi ci moom la jógee moo koy jokkale koy jox kooko soob Tijaan yi ak Xaadir yi Satari yi ca gànnaar daana ñëw ci xam ne daana ñëw ci Sëriñ Tuubaa di ko yeesu werdu bi ndax silsile bi gën a gàtt ndax sëñ bi rek Yonent bi alayhi salaatu wa salaam loolu moom ci taarixu tasawuf moom loolu lu kii la lu ñu xam la ci abajada yi ci tasawuf ci la bokk ko tijaaniya werdu tijaan ak tijaan yi bokkuñu nag xaadir yi bokkuñu maanaam système bi ñu tuddee xaadir yi système bi ñu wax tijaan yi bokkut ak werdu yi am na fi ay gaay ay kilifa yu jóge woon Liban daaw jëkk ko moom ay sarsali yi ñu ñëw siyaare si bi suñu Ahmadu Rafa yi wàcce daal leen di posé question ndax yéen am ngeen xalifa général ñu ne ko waa ji daan téeméer at yi de fàttaliku ñu ci buñ ci amee fay xam nga loolu kon si loolu bokkut ak werdu yi ñaan ñu nekk dañoo am seen masiixa seen zawiya noonu ñu ko waxee ci tiyaan yi sawaya yooyu kenn ko nekk beroxaan waaye nag ñoo bokk sëñ ba werdu woo ñoo ko bokk werdu woowu nga xam ne kon moom la sallallahu alayhi wa sallam joxoon Cheikh Abdul Xaadir Jilaani jox na ko Sëñ Tuubaa te kàngam yi góor yàlla yi nangul Sëñ Tuubaa loola werdu wa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon Cheikh Ahmad Tijaani Sharif jox na ko Sëñ Tuubaa góor yàlla yi nangul ko werdu wa Yonent bi alayhi salaatu wa salaam joxoon Cheikh Abdul Hasan Az-Zazali jox na ko Sëñ Tuubaa góor yàlla yi nangul ko jox na ko yeneen ak yeneen yoo xam ne góor yàlla nangul nañ ko képp koo xam ne nag tasawuf muy dund boo ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa yees lu ci tijaan yi wala xaadir sartal yi wala leneen du tee nga nekk la nga doonoon waaye silsila bay gën a gàtt rek ndax werdu yi moom ak système tariixa moom bokkut ak werdu yi tariixa moom ay intérêt la yoo xam ne dañ koy aar ngir bëgg loola yiwén nga xam ne buñ bëggee naal dara mën a woo mbooloo mi ci turu kilifa ga ñu wuyu loola ñu mën ko toppatoo mu sotti waaye bokkut ak nag système mystique baatin bi nga xam ne moom róogi lay defar jokkale ko ak kàngam ya fi ñu toll nii diwaanu aarifina billaahi boo fa demee da nga xam ne lii ñuy soow lépp lu ci bari amut foofa ña fay teew bariwuñ xoolal adduna bi yëpp ab kuréel bu ndaw
lañ ci sélectionné muy 114 képp ñoo fay teew diwaan ku ne xam na ne kon li waa soog di coowee ka soow bokkut ak la malaul axlaa di ba xel kon foofu diwaan kenn du waxtu yoon xajal saa si ji foofu moom ay ant ni bi day rek ñu wax bur yàlla yi ay ab dayoo lañu la foofa ay maqaamaat ay ab dayoo la waaye du ay tarixam yooyu kon tarixa moom système la boo xam ne dañ koo def ngir aare ko ay intérêt ngir ñoŋale ko ay yëf ngir buñ jógee bëgg a liggéeyal islam doon ab bloc bu dëgër bu mën a liggéeyal islam bu dul loolu islam rek am waaw awraat yi daana am ca Baxdaad waaye de boobu sëñ bët ndawul am tarixa waaye nag ku ñëw fi moom li ko yàlla yekkee war ci ay tur yàlla mu ne la diw nga man te nga def nangam ak nangam nga def traitement bi ba daal di bokk ca nga ay xool imaamul Junayd di na Cheikh Mahfouz Alkaraxi yi mi nga xam ne mooy nijaay imaamul Junayd benn romb benn jaaykat ca marché ba mu wér bitigam du jaay ay yére mu ànd ak benn jirim dal ne ko benn bitigi ba woddal ma xay mu daal di koy woddu jox koy yére mu daal di ne ko yàlla na la yàlla bañ loo àdduna loolu la ko Cheikh Mahfouz Alkaraxi ñaanal waaja daal di wanteer bitigam ba jaay ko jox ko fuqaraa yi daal di suub ci Cheikh Mahfouz Alkaraxi ba daal di bokk ci góor ñi xam nga loolu booba moo xew booba raaye bi lise bi mooy bokk ci góor ñi waaye ay bokk ci tarix moom yooyu moom du dara moo tax nga dégg nga ci aju ndara yi suñ ko wax dangay wote mu ne ko dafa xañ jeen wote woon Cheikh Ahmad Tijaan Sërif wote woon Hasan Sërif wote woon loolu woon foo leen fekk ñoom moo ñaan almuum lil muslimin muslim ñooñu mooy li mooy woote taarix ba kañ la mu ne ko minal hijrati ilaa xamsin yonent bi salaam demee ca Madina ko war a asga booba ba tey bi moo koy laaje ku ne xam ne ba seetloo waxut min makkata waaye min hijra la wax ne kon hijra bu booba ci la tërbiya ga tàmbali nag loolu rek mooy awraad yi du xaaya tarixa yi du xaaya waaye àgg ci yàlla mooy xaaya mooy di ngay wut li nit ñi soxla woo mu àgg ci yàlla moom yooyu moom yaakaar naa xam naa nag ñi koy débat mooy débat système bi ante maanaam aar système bi baru daanu xam naa loolu mooy débat bi waaye du débat bi du mystique tigi bu dee mystique tigi moom awraad yëpp min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam saadiratu anhu sallallahu alayhi wa sallam kon moom yëpp benn la ku ci am digal rek ku ci am connexion da nga xam ne lépp benn la kon yaakaar naa yooyu kon am solo bokkoon na ci jamono yi Cheikh Omar Fouti yu Samori Touré boobu awraad yi xeexaloo taxoon na boobu gaa yi xeex tubaab yi ne ci seen wet dañoo xaar bañ xeexee ba néew doole tubaab bi daal di këpp suñ kaw kon nañ bàyyi loolu moo tax suñ doole indi kullu wirdin nu ko waxee kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida moo xam wird yu lu mu doon waaye daal dana la yóbbu ci yàlla sawaun intama ila jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwaahuma min axtaabi ak ñeneen ñu dum sax is kulluhum ñoom ñëpp de xam naa nangu naa ne xattaan ci lu dog waa saa yi nañ ci waaye nag wird wala nanga baxel wala ni yaxida bu la génn ci sunna al mutahara sunna bu sharifa bu la génn ci sharia kon day loola yaa ngi ci wér sëñ bi de moom ngoog man ñëpp lañu waxoon waaw loolu
mag mu ko waxu ci nag dëgg yàlla lii rek a wér nag lii rek a wér ndax lii mooy lislaam noonu ñëpp ci daayira islam nekk nekkuñ ci daayira tariqa salaamaaleykum.